ça va. ça va da nga génnoon. waaw maa ngi bunt kër gi. waaw. xam nga dama toog kër gi wér gisuma kenn ma génn taxaw ci biti di jël air. heure bii nag weeru koor ñëppay nelaw. non moom koy yéeme na. loolu la fa. mais yaa ngi ci koor gi. ah El Hadj tam maa ngi wóor mag bu day ni man. macha allah li ma la wax rek. loolu daa mel ne koor gi da lay tëggaat chaque jour. déedéet kay. dañu ne weeru koor weeru yërmande la. macha allah xam naa looloo tax. yërmande moom jël nga ci bu baax. loolu la Fall. mais man ak yow war nañu waxtaan de. waxtaan si lan. mais xam nga rek soo xoolee paroles yi ma lay wax ak xool yi ma lay xool war nga comprendre. comprendre ma de. nga wax ju egg mag moom ko. war nga mën a comprendre. ba tey xaw ma de tey ngaa leerale. Bonjour Adèle, bien dormi? Bien. Vous êtes en train de parler de quoi? Tu peux pas saluer les gens d'abord. On est en train de parler des effets du ramadan dans le corps humain, c'est ça? Les effets du ramadan, vous parlez collé comme ça là. Même toi-même, est-ce que ça c'est une bonne position? Tu vois. Tu as mis collé ici. Tata, s'il te plaît, tu peux me libérer la place? Moi, te libérer la place? Ici, c'est chez Mas et c'est ma fille qui vit ici. Chérie, suis-moi. Lève-toi! Rapproche-toi. Si tu ne fais pas gaffe, tu vas le regretter. Toi, tu sais que je ne blague pas avec toi, hein? Je ne blague pas avec toi. Hein? Tu veux que je te fasse honte devant tes parents? Hein? Avance! ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. yow man dama sax waar bi de yow man maa toog ci saal bi di seetaan télé tonton fekk ma fa ñu nuyoon te jàmm sante yaa ngi dégg toog di waxtaan jabat ji fële rek ramassé ko man maa ngi koy neexal sax naan ko yow Adèle bonjour est-ce que tu as bien dormi faalew ma may wax mu ne naa jóg fi ma toog xajal ko moom mu toog kii dafa osé de moom war na doxalee nii. Tata defal ndànk Tata yow kii yow yaa ko nar a comprendre dafa fiir rek looloo tax muy réagir nii. man ma comprendre ko man dama xool jëkkëram du jëkkëram moo may xool man lan laay doyee jëkkëram ji. Tata man xam naa la bu baax xam naa ni lijjanti woo jëkkëram waaye ngir yàlla rek jàppale ma si defal très attention. en tout cas mu ngi may déclarer la guerre. gis nga su ma continuer déclarer la guerre dama koy defanteeg moom ba mu saf sàpp avertir naa la nag yaa ngi dégg. Tata loolu yëpp jaru ko Tata xanaa sax di nga seet ci Mass famille moom la de. en tout cas man avertir naa la dégg. Si je t'ai appelé là, oui, c'est parce que j'ai constaté un geste bizarre là-bas au salon. Hein? La façon que moi j'ai vu Tata et mon mari parler là, moi je n'ai pas apprécié. Non mais attends, j'ai pas bien compris. Qu'est-ce qui se passe? J'ai l'impression que ton oncle là est en train de draguer Tata. Et elle aussi, elle est là. Je ne sais même pas comment t'expliquer ça en fait. J'ai l'impression qu'elle s'y prête au jeu quoi. D'accord. Non, attends.
Tanti. Moi, je connais bel et bien Tanti. C'est une femme tellement sérieuse et honnête. Tanti n'ose pas faire ça quand même. Maintenant, on est dans une même famille. Regarde, toi tu as confiance à Tanti. Oui, 100%. Il n'y a pas de problème. Mais moi, je connais mon mari. Je n'ai pas confiance parce que dans l'affaire des femmes là, mon mari ne laisse pas passer une femme devant lui. Et la façon que je lui vois là, je connais mon mari, je te dis que je connais son comportement. D'accord. Mais comme tu me rassures, moi je te fais confiance. En tout cas, il n'y a pas de problème. D'accord, d'accord. Ça reste entre nous. Non, ça va rester entre nous. Ma tante préférée. sant yàlla bu baax. alhamdulilah sant yàlla. alhamdulilah naka jàkk-jàkk. waaye nag ñuy fasaale. incha allah ñu ngi lay soxla. bisimilah bisimilah toog. ñu ngi lay ziar. bisimilah. ñu ngi ziar bu baax. yàlla yàlla naka yi sant yàlla bu baax. dafa mel ni yow kenn da ngaa nekk si kër gi de. dëgg la ñu ngi ci kër gi ñoom ñu ngi nelaw rek. ana bàjjan. bàjjan dafa génn sànq. xam nga ñoom rek. bu ko gi desee ay ñaari fan ñetti fan. dootuñu am jàmm ñoom jigéen ñi. ñu ngi ci marché yeeg affaire yooyu. xam naa ci yooyu la fay. dinaa la gis nag. alhamdulilah. démb moom ñëw naa fi moom xam nga rek moom bàjjan moom. dëgg la sama xarit la nag quoi. dëgg la kay. ana Aïda dafa génn. Tata mi ngi ci biir. génnagul. Tata nag moom dama am yéene bu baax su moom. yéene. dama am yéene su moom. yéene lan macha yéen dama koo bëgg. ndeysaan. Tata. bëgg naa ko lool bëggoon nag yow mii. nga jàppal ma si. macha allah. ma nekk sama xol. xam nga xol xasan na. mais baaraam jotu ko. wallaay xam nga. Bilal. Tata day ku baax la muy nuru. ku baax waaye nag leen dong moo ma ci jaaxal. ndaxte daal léeg-léeg mu ko déggee fi muy téléphonante ak xaritam yu jigéen ñi. ay tissus yu 100 000 lay wax. ay tissus yu 200 000 300 000 400 000 yu bees yi xew yi. ay ñawu 75 000 ñawu 120 000. dégg naa ko sax mu fi wax ay waxi nattu 5 millions yooyu. man de mooy aw ma ko man de si jàkk ji laa ne di julleeg noot gëm yàlla nag jël sama xol bi def ko xam nga nag moom. loolu waxuma la ko pour dara sax. loolu waxuma la ko pour dara sax xam nga rek dama la doon wax ni rek. waaye yow kay nitu jàkk nga. te yàlla mën a def soo ko amee soxna. mu xam ne yow nitu jàkk nga mën na dem ba changé. waaw keroog sax jot naa fi ba jotoon naa si waxtaan ak bàjjen sax ba def ni ma ne après na seet lu ñuy def. kon xam nga nu ñuy def. ñun ñaar ñëpp nañ noppi bàyyi ko ci loxo bàjjen. bàjjen lu mu ci décidé. bu ko doxee dana ko am. nañ bàyyi lépp ci loxoy bàjjen. parce que bàjjen dafa bëri pexe te kër gi mooy borom. nañ ko ci bàyyi ñu bañ cee wax sax. mais yow mii sax man sax. salaamaaleykum. aleykum salaam. Mass maa ngi lay ziar. waaw sama jërëjëf da nga def. Mass xam naa la nga gis. maa ngi fi. démb rek ñëw naa sama yaay na ma démb jaar na fi. jaar naa fi démb. jaar na fi démb. wallaay jaar naa fi. ah c'est bien. léegi tey Mass maa nag maa la raw. si na sawa. maa la raw sama xarit bi yaa ndeysaan. jàmm rek. baax gi mu baax. macha allah. Mass baax na.
sëñ Fall. macha allah xale bi. mais tey moom bari xaar reer. yii maa ngi si biir. ah macha allah. tey kay réew bidéo. dama ko nam sax. ah ndeysaan. tey kay du ma dem fenn maa ngi fii. ndeysaan et puis bidéo yow sëñ Fall xam nga bidéo. bidéo mën a toog de. xam nga nu mu tuddee. l'étoile de la cuisine sénégalaise. waay. xam naa ne sax soo moytuwul danaa ci doon l'étoile de la cuisine africaine. ah macha allah. bidéo amul morom. Tata, le plat de bidon là sent bon. Hein? C'est encore quel plat? Tata. tontu ko rek am na mu solo. Toi aussi. Tu es fâchée à cause de ce qui s'est passé la journée là. J'avais faim, Tata, voilà pourquoi je te répondais comme ça. Sinon, moi j'ai oublié, hein, je ne suis plus en colère avec toi. Tata. Tata. Tu es pardonné. Et c'est grâce à Mas, hein. Tata, tu es une femme gentille. Les lasagnes, on prend les lasagnes, plus la viande hachée, on met un peu de fromage, on met au four. Ah, chérie, c'est facile, hein. Je peux préparer ça, hein. Je vais te préparer ça d'ailleurs. On verra. Eh, Bidéo, tu cuisines bien. Avec tout le talent que tu as, ton seul problème, c'est que tu es trop lente. Dis-moi, tu n'as jamais pensé ouvrir un restaurant? Si, si. Bien. C'est une bonne idée. Chérie, si Bidéo ouvre un restaurant, moi je vais rester à Dakar pour l'aider. Et les enfants au Gabon, que vas-tu faire d'eux? Les vieux enfants là, aussi, ils sont déjà grands. Ils peuvent se débrouiller. Je ne te comprends plus. Non, moi j'étais au Gabon. Hein. Ah bon? J'ai fait Libreville. J'ai fait Port-Sandier et Mayombe. Mayumba? Oui. Maï-sur-Mer? Oui. Chez moi? C'est là-bas où j'ai mangé le kédjoun. Tu as aussi mangé les huîtres fumées? Les œufs fumés, c'est ça. Avec le kédjoun, avec le piment bien écrasé là. Et le vieux? J'espère que tu n'as pas laissé les enfants là-bas, Ça c'est quoi là? Les Sénégalais ont abandonné les enfants. Laissez là-bas des enfants comme ça. C'est quoi même ça? Toi-même tu me dis des enfants comme ça là. C'est quoi ça? Il y a beaucoup de Sénégalais qui abandonnent les enfants là-bas. Ah oui, ça. dañ naan Mor tojaange waaye kii mooy Kumba tojaange dëgg ko. fan laa jëm ak moom.